alhamdulillah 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بأس المحضر والتعاطف بنصرة تأتنا بسر kon mbokk yi jullit yi mbokki jumaa bi fii ci Kaffrine ñëpp ñu ngi leen nuyu ñu nekk ci biir ak biti réew ñu ngi leen di boole nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellusiwaat nañ comme niñ ko baaxoon bu ñu fi jumaa fekkee de sànniante ay baatu leeral ak dénkante ndax lëndëm baaxul fàtte it baaxul te boo leeralee dana tax lëndëm dàqu soo fàttalee dana tax fàtte dàqu kon nag moo tax alquran di wax ne fa zakkiri in nafaati zikra tey nag dafa am suñu waxtaanu keroog wi dañ ko tàmbali woon gaawal ko ndax ni mu demee woon ndax heure bu gàtt bi waaye am nañu ñaan ne nañ ko continuer waaye it am na ay gag yu garaaw yoo xam ne fa gag ya bàyyi ko neexu da xam ne fii borom gag na boobaa nag gag buñ yaakaar ne borom du gag ko topp da nga gag ni moom te doo gaaw a gàggante ko su fekkente ni yàlla dimbalewu la mooy lan ci mbiru tawhid ñi ciy dugg di ci oor nit ñi ak di ci doxal nit ñi ak di ci waxtaane nit ñi te foo fekk ñooñu mooy ñi naan tawhidu uluhiyya ak rububiyya boo leen seetee kenn xamul ca nan la ñuy wéetalee mooy ñi ñuy ootee ay ibadooki salafiya tawhid bi nga xam ne moom la ñiy ootee ay fànnaaw baqaaw di wax itam boo ko seetee ku ko ci am tawhid bi bariwul léegi nag am ci ay gag am ci ñu ma ci laaj ne naa ci waxtaan leeral waaye nag dañ yaakaare nit koo xam ne ñoom itam yàlla buñ juum ci moom foog ne xam ne te xamul xam nga dégg wayu sofiyanke nitu yàlla wax nga jël wayu mu bokk da ko waxee te jotewu leen dara dafa bari ci waxtaan yi te nag foo demee ci côté yépp côté tariqa yépp nag ngay dégg kenn ku ci nekk de waxtaan loo xam ne sa wax ja fa mu jublu ak waxi sëriñ bu fa mu jublu bokkul bokk na ci buñ demee ci wéetal yàlla ci jëmm tawhidu zaat wéetal yàlla ci jëmm dañuy wax rek waaye doo ko mën a wéetal tànk yaa ngi fay nekk de mën a wéetal noo koy defee naqanaa na nitu yàlla ba def xamitu ilaahal xarsi fi hamdi zaati yi lama kuntu mahmudan wa hamdan bi hirfati xamitu sant naa ilaahal xarsi fu ma ko defee nag ma sama fi hamdi zaati yi hamdi zaati nag boo ko defee benn saatu benn jëmm du am jëmm yi sa jëmm yi bopp ci sa boppam du am fi hamdi zaati yi lama ndaxte man balaa nga ko defa nekk da nga nekk hamdan da nga nekk mahmudan wa hamdan boobaa doo ko wax da ngay nekk jëmmi koo xam ne ismu maf'ul la mahmudan ngay jëmmi masdar mooy boo xamante ni sa jëmm yépp sant moo ci bàyyi ko boo déggee masdar mooy koo xam ne
bu ci faal génnee bu ci faayil génnee bu ci ismu génnee bu ci ismu foll ci génne yépp buñ ci génne rek nam mel la ñuy mel loolu mooy hamdu zaati yaakaar naa ne kon nag ñuy wax naan wéetal yàlla ci jëmm dañuy wax rek waaye hamdu zaati moom dafa des lu baree bari te nag dama bëgg ñu xam ne iblis la mu waxoon ne yàlla sa jaam yi yépp lay raafal ilaa ibadaka minhumul muxlasiin lu mooy jaam yi àgg ci daayiratu ixlaas ñooy rëcc ci man daayiratu ixlaas nag pour nga mën caa dugg dana fekk nag tawhidu zaat bi dafay sax ci yow ba léegi benn jëmm ja ba nga ko jëmm ba nga nekkee ci jëmm ja doo fa gisaat benn jëmm boo xam ne da ngay toog naan jërëjëfee sama sëriñ wala jërëjëfee yu sàngam tant que yaa ngi gis ne keneen ku fi jëmm rek mu ngi fi rek kooka bul xam ne bul jàpp ne yow yaa ngi ci tawhidu zaat wallahi moo tax tey boo ko seete tey doo ko seetee tey mel na tariqa yi ñu ci dugg tey dañuy kii waaye dafa mel na ko musiba leen jural déet il faut que nga am tawhidu zaat boo xamante ni jënn jëmmam doon jëmmoo ci jëmmam ja beneen jëmm du am mukk masta am te du am moom rek moo nekk ci amam ko kon nag noo koy mën a amee da ngay nekk mahmudan nekk hamdan ndaxte yow boobaa ci ngay mën a nekkee ndaxte ñaar tur yi du ñaar tur jënn jëmm ji yaay mahmud kuñ sant ki ndax lu tax yow da ngaa jëmmoo ni yàlla bëggee moo tax ñu ne ko nga nekk mahmudan ba nga ko nekkee nag nga sax na yàlla saxee mooy jeneen jëmm doo ko fi saxal mooy nga nekk hamdan loolu nag ci nga mën a taxee rek jëmm joo xamante nga nekk wéetaay boo xam ne ci wéetaay jëmm doo am ñaar ku ca tegee mooy tawhidul martabati wéetal yàlla ci martaba foo koy defee ci rububiyya kon bale ci allahu nga ko defee ba nga ne booba nag ci nga wax ne ko ne hamdu yépp lillaahi gis nga foofu kon waxuloo yow sa hamdu ba ci wax da nga ko def ci jëm ba nga defee tawhidu zaat ci nale booba noonu la taxaw moo tax dama lay waxal ne ñaar mi ngi ñëw si danaa ko leeral pour mu gën a leer ci kaw nit ñi lépp luñ la wax du lu të am nit ñi ñoo xamul nan lañ koy amalee ak kala koy waxal nan la koy waxee loolu moo tax waaye boo defee nii fii yow boobaa boo wéetale yàlla ci jëmm amul jenn jëmm ju mën a taxaw sa kanam yit la si jëmm te diggante yàlla tant que am na lu jaar sa diggante yàlla sa tawhidu zaat dafa yàqu kon nag moo tax dem ci asalaat ak abadaat te xamuloo nan la ñuy wéetalee du am benn njëriñ yéen ñi nga xam ne yéen a dem ba ci maarif bay dox naa ci asalaat ak abadaat te amuloo tawhidu zaat yi tawhidu zaat nag ni ma la ko waxee doo ko toog mukk naan ñu la koy sax déedéet du lu ñuy def talqiin déedéet lu ñu lay sax nangam mooy nangam déedéet da ngay dem ba waa ñi nga xam ne moom moo ko nekkoon ne ko xamitu ila alxarsi fi hamdi zaat yi lama kunta xam mahmudan wa hamdan ilfati ci sama maarifa ga laa dem ba xam ne man maay mahmud ne maay hamdu loolu nag moom itam ba mu koy wax daf ko doon wax ca turu xalifaam ba ndaxte xalifa ba rek moo mën a wax jooju kon nag moom bu ko waxee dafa àgg fa xalifa ba taxaw mu taxaw fi wax la xalifa wax mu waxee fa lii nag taalibe yi muqaddam yi nga xam ne jigéeguñ fii te di ci bëgg a sërkalu di ci sërkal taalibe yi di ci daane gaa yi loo tax ma waxtaane loolu ngeen baal ma nag et fa ñu leeral loolu ndax dafa am ñoo xam ne ñu ngi jiite nit ñi di leen sërkal ci naan tarbiya ak tarqiya ak sayru te billaahi wallahi taalaahi xamuñ tarbiya mënuñoo tarqiya xamuñ yoonu sayru billaahi wallahi taalaahi waxuma ko ci bakkan maa ngi ko waxee ci bëgg a dimbale nit ñi ndaxte boo gagee am ku la topp foog ne gagoo xam ne yow jàpp ne yaa xam day gën a gag yow ngay gag di gagal nii kon nag tawhidu zaat tant que man loolu lii fu la iblis fekk dana la daane luy tawhidu nag ci martabaam martaba mooy jëfee kaayam léegi nag mooy tawhidu rububiyya nag boo ko ci bëgg da ngay def tawhidu ubudiyya mooy da ngay dikk nekk ca njaam nga ba nga nekkee jënn jëm ba mu nekkee ci jëmm ga mu nekk ca rububiyya ba nga nikk nag nekk ca ubudiyya yow itam moom ba mu nekkee fële da ngaa nekk de jëmm saaf ba mu dikkee fii nga nekk ci rububiyya
nga nekk de koo xamante ne jëmmi abdu ngay doon maanaam da ngay nekk boobaa moom mu nekk rëbbu yow ngay abdu moo tax dama ne wax ne boo demee ci laa ilaha illallah baatu ixlaas laa ilaha illallah allahu lay setal sóoratul ixlaas rëbbu lay setal wala huwa lay setal loolu ndax neex naa ràññ ci gaayee buy waxee suñ dëgg-dëgg feeg mën laa def tawhidu laa ilaha illallah def tawhidu ixlaas feeg mën la ñaar yii iblis rëcc ko ndaxte daf lay fekk fi nga nekk nga foog ne fi nga nekk baax na te fi nga nekk baaxut ndax bakkan moo dafa taxawloo nga foog ne taxawaay la te fekkul taxawaay kon nag boo demee ca bële ba nga xam ne nekk nga tawhidu saat foofu nga mën a taxaw nag alhamdulilah booba nga nekk mahmoud nekk hamdan nga nekk nag maqaaman mahmoud ci nga taxaw foofu ba pare nag nga dikk nag léegi nag ndax yàlla boo defee lii dina am jaam nga dikk nag ci rëbb bi bam nag ne may rëbbu yow nga nekk di abdu noo koy nekkee da ngay jàng suratul ixlaas nga xam nag suratul ixlaas buñ koy wax yàlla duwul dafa takk ba ñu koy setal martabaam bañ yaakaar ne dafa takk te takkul dara moom la suratul ixlaas di dikk di setal martabaam ba mu yaakaar ne takk dafa takk moom la laa ilaaha illallaah dikk di setal waaw lii gars yi bu fekkente ni demuloo ba taxawee lii manee lii soo bëggee wéetal nit ñi fu ñu jaar te wallaahi ni ma la ko waxee billaahi noonu la amee ndaxte suratul ixlaas yàlla dana toog bu takk ñu naan ko lan jëlit wala mu yor kooku martabaam ba la ñuy toog ne martabaam bii moom nag mooy koo xamante ni huwa mooy laahu huwa xul waxal ne huwa mooy laahu mooy kan laahu mooy ahadun laahu mooy kan moom mooy laahu ba tey de laahu mooy kan mooy samat ba tey moom nga dëkkale de laahu mooy kan mooy kii xam lam jël wala mu yolat amul lum génn amul lu ko génn wala mu yëkk loo ko fan àdduna di fekk dara lii nag xam nga ne loolu moo jomb na xàqu ba nga def koo tawhitalee yaa ngi koy tawhitalee mais xam ne martabatu rububiyya bi foofu nga koy mën a wéttalee il faut que ñu wax lii ngeen baal ma li tax mooy ñi nga xam ne dañoo jël nit ñi dina réeral ci lu noona ñoom ñoo wax ji su ko defee kon nag lii nii il faut nga nag am tawhidu bi nga xam ne mooy tawhidu allahu bi ak tawhidu ndax dafa am leneen rububiyya déedéet laahu moo nga koy wéetal ko ci rëbbu fooy wéetale laahu ci uluhiyyatu fooy wéetale rëbbu ci rububiyyatu lii laa bëgg ñu xam waaye tawhidu uluhiyya ak tawhidu rububiyya il faut da nga xam nag luy dox luxule nga xam ne laahu moo dikk ci allahum ci uluhiyyatu bi rëbb moo dikk ci rububiyya bi fii nag nga xam nañ fi wéetalee lii boo ko xamee ci nga amee kon nag tawhid bi nga xam ne mooy ñaar bi nga xam ne mooy ko tawhidu saat ak martaba bu ci tegee mooy tawhidu fi'l maa ngi dégg léegi am na koo xam dafa ko yónni message mooy bi nga xamante ni bàyyi bi may waxee ne man ñu wa yaamu doon a sax yii ñu sant sama jëf ba tax ñu naan jërëjëfee bàyyi laa ilaha illallah xanaa dégguñ bàyyi waxul ne wa yaamu doon nii ñu may santee wa yaamu doon way ñu sant sax yi sama jëf sama jëfin wa dañ koy sant waaw noo koy santee i'malu ala daawuda sukra kon boo bëggee sant da ngay seet nam jëfee nga jëfee ko loolu mooy hamdu zaat mooy hamdu sax Ibrahim sant jëfam jë doo dikk ne jërëjëfee bàyyi ndax moom jëfu dara xam ba nga koy wax ne moom dafa jëf dara ki jëf ki mooy kenn ki mooy laahu kon nag moom daf ne nga sant na ma jëfee moom nu mu jëfee mooy tawhid dikkal defee i'malu ala daawuda sukran waaye alquran bu ko xam ne jàngul alquran déggul alquran man ngaa gàgganti kon jëfal cant gi lañ la wax yow nga dikkee ne cant gi ak nga xam ne ngay dem sant koo xam ne jëful dara nga naan moo jërëjëfee bàyyi ba nga koy sukkandikoo juum ga kala juum nag kala ca dugguloo dafa juum loola amul xalifaak amul koo jige bàyyi amul waa Medina amul kenn ku naan jërëjëfee bàyyi ku ko teg ci dëgg ku ko wax da ngaa juum bàyyi ba ne wa yaamu doona sax yii sama jëf yàlla wax waxoon na nga sant ma man Ibrahima ñu ko loolu de loolu nag li ma lay wax nii boo gisee suñu wax ñun sukkandikoo ko ñu ne ku la neex
doo dégg ko wéddu suñu wax ji mukk doo dégg ku ne ni nga ko waxee du noonu mukk maa ngi leen koy ñaan na kon wax joo xam ne buñ la ko waxee insha allah boo ko jëfandikoo da ngay rëcc jëfandikoo rek ndax li ma la wax ni soo ko deful saytaan daf lay gannaaw léegi ba nga dikkee yàlla moo jëf te yàlla ne moom dong moo mën a jëf nga dikk jël jëf ja askanee ko ab waliyu yaa xam yonent yàlla Muhammad yaa xam Cheikh Tidiane yaa xam Baay yaa xam sëriñ boo ko mën a askanee juum nga jëf yi anal quwwata lillahi doole yëpp lahu moo ko def fa'aalun limaa yurid maay def lu ma neex man yàlla yow nag boo jëlee yàlla liggéeyam bi nga jël sante ko Samba Diop wala Oustaz Gueye juum nga yàqal nga nit ñi te nag tey mi ngi nii pays baa ngi nii ñëpp a naan jërëjëfee Baye billahi wallahi tallahi bokkaale la yàq la du baax mukk Baye Niass daf ne Baye Niass dafa wax ne faman raama minni fal yumatta bi hablihi wa illa fa yaba laahu fal xayru ma yaqwa koo xam ne ba ngaa jot ci man Ibrahima Niass demal jàppa ci bu mag laahu ga soo fa jàpput bëgg a dikk ci man laahu day bañ xamu na ne yonent bi yàlla lay may nga doog a dem ci moom wilaaya bi yàlla lay may nga doog a dem ci moom xilaafa yàlla nga doog bu la yàlla may nga dem ci moom nga dem cam sa bakkan doo dem tey nag nit ñi day ndikk fekk surtout nag suñ jamono tey bi xale yi nga xamante ni ñooy xale tey bi xale yi day ndikk tey kenn ku ci nekk rek foog na mag ñi dañoo nekkoon ci mbumbaay ak noos ba am ay taalibe déedéet gudd ak kurus rëy kaala taxul nga xam la ca gaañ tey nag nit ñi kenn ku nekk rek grand bu buy rafet yi di nga maam kaala ya ak yéen wu rafet wa ak taalibe yi mën a politique ya topp la nga defee ne bokk nga billaahi bokkoo tey bokkoo ëllëg nañ seetlu li ma la wax ñetti tawhid yii soo ko amul iblis bu la fekk daan la duma tawhidu saati nga wéetal yàlla ci jëmmam ji jeneen jëmm doo ko fa boolante tawhidu martaba martaba am nga xam ne moom doo nga jëf nga wéetal ko ca tawhidu feeli jëf yëpp moo tax laa hawla wala quwwata illa billahi soo demee ba wéetal yàlla ci jëf da nga dàq ne kenn mun tax amul pexe amul kattan yàlla am pexe yàlla am kattan waaw léegi nit ñi bu ñu xamoon lii kon dañ dem di bokkaale diwoo ma liggéey diwoo ma catoog diwoo ma nangam loolu da ngaa jàpp ne kenn mën naa gaañi wala kenn mën naa lore wala kenn mën naa jëriñ ku dul yàlla lii moo ñu indil tardement boo xam ne tax na tey iblis nax na ñëpp tey na nax boo nga xam ne moom la ñu iblis nax moom laa leen commencé leen àllarba ji aju ma jële passé mooy lan mooy ñun dañoo dem dugg ci diine ji xem ci ëttëb islam jàlluñ ci iman jàlluñ ci ihsan loolu nag foo ko defee yàgg iblis taa yu ko nekkee duma la yàlla na ci yàlla musal te mooy lan biñ dikkee tey Sénégal gi na ma leen ko commencé woon ba nga xamante ni tubaab yi nga xam jigéen ñii ñun dañ diggaale ñoo xam ne dañoo ñaw lool am doole lool sawar lool tabe lool ci yàq ñun nag ñu nekk ay yambar yoo xamante ni tey dem nañ ba léegi bañ demee tubaab yi day yàq bañ agsi ñun tey yàq bi dafa gën a yokk lu ko indi mooy bëgg lu yomb li ko neex bëgg lu yomb tey koo ci dayet bëgg na mu yor oto bu gën a rafet ci oto yi dëkk ci kër gën a rafet ci kër yi da nga maam te liggéey du xëy du gont tey boo ko seet tey moo fi nekk ren moo indi tey nag sëriñ bu def plan ànd ak ay taalibe ñuy yëmbari da doxal loo xamante ni suñ ko doxalee nit ñu uyu leen ne waaw policiers yi ñàkk fay di nga xam ne bëgg nañ ay militants di ki ne waaw su ko defee ñu fa ne waaw la nekkuñ ci waaw tey nekkuñ ci waaw ëllëg maa leen ko wax de li ma la wax lu am loolu nag tubaab yi bañ ko gisee 1713 lañ ko commencé woon naa ko keroog tey jii mi ngi nii enregistré naa ko sama téléphone bi Arabie Saoudite mi nga xam ne moom lañ yaakaaroon tey dañ nëbbu woon day yàq tey feeñ nañ dàng mi ngi nii ku bëgg ma sama téléphone koo yaakaar moo xam salafiya la moo xam ñu naan ibaadu la moo xam ñu naan sofiyanke la koo yaakaar tey am na fu ko tubaab yi nax boo xamante ni ñun mën na wax ne tubaab yi nax nañ diw sàng mii fii lañ jaar ba nax ko loolu am na tey fi ma taxaw ak yéen nii te man naa lu ma mën de wane la du ma wax dëgg de lu ma mën de wane la nuñ nañ naxe woon bañ dikkee ñoom dañ ne diina ji nga xamante ni tey ñun bëgg nañ koo taane la ko dalee ba fi yoon Yàlla Muhammad bàyyi ba tey ba ci 1713 ba ci jamono bi nga xam ne mooy wali yi dikk nañ mënuñoo daane diina ji lu tax mënuñ koo daane mu ne
julli dafa am luñ taxaw loo xam ne tànk ñu ngi koy taxaw duñ leen mënal dara ñu ne nu ñuy def nañ dajji loolu nuñ koy dajjee waaw kay wolof ne ba nga xamante ni sémmiñ dikk na pàcc bi dikk garab gi mu nekk man de daanaguma ñu jël sémmiñ nag andi njuur nag dugal ko ca mu ne kon daanu dikk na tey kon diine ji ñu ko daanee doomi diine yi ñoom lañ jaar daani diine ji doomi julli yi ci lañ jaar yàq diine ji doomi julli ci lañ doomi tariqa yi ci lañ jaar yàq tariqa yi doom yoo gis te doom yi lañ jaar tey yi doom ya tey dañoo fàtte la taxoon seen bàyyi taxaw ñun taxaw ci taxaw waayu bees xool lañ dem du billahi wallahi maa ngi xamal xale yi te maa ngi wax tey fi ngay wax nii bu la neex nga xool amul ku ci gudd fan maa ngi koy waxal ñëpp nag ku ci mën a taxaw ci lii bëgg na maa ngi tax yàq diine ji ànd ak ay jigéen nag xale di yàq diine ji gudd fan du am ko tey Baay Ñas moo ko wax de Baay Ñas na ne waman tasaddara lil masiqati qabla wujudil isni min Allah képp ku dëju ni ñaa ngay doxal ak cëriñ te amul ndigal lu bàyyi ko ci yàlla dégg nga de ndigal oustaz gay du la jox tey na ñun li jaasa demal ci infirmerie ba nga def li jaasa ay diplôme 1000 diplôme koo dajee jox ko li jaasa amuloo li jaasa ku joxee li jaasa ci loolu amuloo li jaasa waaw ku taxaw université ñu jox ko licence ndax am na diplôme da ko jëriñ ko duggul école ñu la ko am nga bac ndax na ko jëriñ tey nag waman tasaddara lil masiqati ku dëju de doxal ak cëriñ qabla wujudil isni min Allah amagoo ndigal lu bàyyi ko ca laahu ndaxte jëkk wër mba nga am lijaasa bi laahu moo ne yonent bi joxal diw na joxal diw wala waxal diw na jox diw booba ndigal li mu bàyyi ko ci yàlla lijaasa yi ngay dégg yëpp ci mag ña ma nga bàyyi ko ci yàlla bàyyi ko ci kenn bàyyi ñes nag képp ku dëju ne yaa ngay doxal ak cëriñ qabla wujudil isni min Allah faqad day sànko ne diina ko dégg nga de sànq nga sa diina waaw ma daan foofu faqat day diina ko sànq na ci am waddun yaaw sànq na addina wofta daa bay na am naa ji ci balaa ngay dee da nga am gàcc képp koo xam ne nii nga taxaw léegi sa tariqa ak sa diina balaa ngay dee te mu ngi nii tey xale yëpp li ci gaaw a dee kenn xamu ñett la képp koo xam ne yaa ngi jóg ci kanam ni ñu naan man la te yow da nga am torox taari addina da nga am torox taari ci diina da nga am gàcc balaa ngay dee bàyyi si moo ko bind kon nag lii ngeen baal ma tey bëggoon naa gaa yi la desoon ci la ñu dugg ca waaye comme imam bi dikk na ngeen baal ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh